dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. mbokk yi teewlu saabal tomb ne dañu topp itam ci saabal TV tey la alxames ñaar fukk ak ñetti fan baraxlu atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent alxames fukk ak juróom-benn fani mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-benn fukk ak ñeenti fani noor saabal xëy na bind ci xëtam yu njëkk li ci gën a fees. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. gën na fees mbokk yi ci xëti saabal xam ngeen ne tey jii muy janoo bi war a dox diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko waaye nag Ousmane Sonko bi mu jógee këram jëm ca ëttu attekaay bu Ndakaaru metti woon na lool ci moom ak ña ànd ak moom ba fii nuy àddoo sax ca Ndakaaru ñu ngi ñuy wax ne yeddee ma nga doy waar lool ci jàmmarloo diggante gone yi ak takk der yi ndax Ousmane Sonko def ko mujj gax yóbbu ko ca tribunal ca ëttu attekaay gannaaw ba mu waxee ne day wàññeekuwaat ñibbi këram. bokk na ci xibaari wàllu yoon ba tey ndikki ñu ko xamale woon ñoom waa kippaangoog Walfu doon ñu bëgg a sàmmonte ak yooni réew mi ñoo ngi xool ngir gën a mën a xam lu ne ci waynderew Pape Ndiaye wi ëttu attekaay bi jël wayndere wi yóbbu ko ci instruction wane na ne day xoqutal Pape Ndiaye moom attekat bi ñu tànn yokk ci xarmi kawar ak ay tuuma toll ci juróom benn xiirtal tooñ attekat xoqatal ndawal yoon ak kaddu yu ñàkk worma jëm ci dogalu yoon siiwal xibaar yu wérul taafaar ci dundu jàmbur lijjanti gii di seeteer teg nañu ko ay daan bërki démb ngir dàq bu teguwul ci yoon lijjanti gi war naa fay juróom fukki tamxarit ci sunu xaalis Yamar Sàmm mi nekkoon njiital biri yoon ndax dàq gi teguwul ci yoon bu nu sukkandikoo ci la ECHO ginnaaw bi ñu ko dàqee sëñ bi Sàmb yóbbu mbir mi ci ëttu attekaayu biri yaxantu mi atte boobu ñu amal bërki démb may na ko dëgg njaate gi la xamle na ne lijjantik teer bi dakkal gi mu def pas gi tegu ko ci yoon lëkkalikatu ndaw yu Pastef yu Sénégal yu goxob Tiwaawoon di Madiaw Diop fanaan na guddeem bu njëkk ca Ndungu Siin central bu Thiès dañu ko téye néggandiku àttekat bi yor wayndare wi yóbbu na njiit li bokk ci Pastef ca Ndungu Siin bu Thiès ba li ñu koy toppe mooy dal ci kaw càmm gi woote ak fippu woote ak dajaloo ak yeneen mbokk yi li mooy tax ñu xibaar yi bés ko teqarñee xibaar yi di daal di buur nu ñaanalante ci lootaa bi soxna Khady Ndiaye feggoog sëñ Dame Diop saa Touba ci xarale ji mbokk yi dal leen jàmm ci saabal tomnet ak saabal TV nga xam ne Serigne Baye Sall Ndiaye moom moo fa féete di ñu topp itam ci Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ak Kër Ayib TV waaye jàmmo FM téeméer juróom-benn yu tombal juróom-benn ak mbooleem kër yi yéenekaay yi jaatal xibaar yi saabal wax niñ ko waxee woon sànq xam naa ne des na ci ànd ak yéen ci janoo gi Ousmane Sonko di janoo ak Mame Mbaye Niang ci ëttu attekaay bu Ndakaaru nu wax ci lu soxal wàllu yoon la ñuy doole xibaar yi la yokkatu Pape Ndiaye dugal na càkkuteef ngir bàyyi néggindiko ci ay leeral yu gën a yaatu ñu ànd ci ak soxna Nogay Bey ba ñu ko jàppee léegi moom saabalkatu Walf bii di Pape Ndiaye àtteeguñu ko ba tey loolu tax na ab la yokkatam dugal càkkuteef ngir bàyyi néggandiko ci àllarba ji ngir mën a am yaakaar ci péexte niki ñu ko xamle woon ñoom waa kippaangoog Walf doon ñu bëgg a sàmmonteeg yooni réew mi ñoo ngi xool ngir gën a mën a xam lu ne ci way ndarew Pape Ndiaye wi ëttu attekaay bi jël way ndare wi yóbbu ko inscription wane ne day xoqatal Pape Ndiaye moom attekat bi ñu tànn yokk ci xar mi kawar ak ay tuuma benn xiirtal ñaar tooñ attekat ñetti xoqatal ndawal yoon ñeent kàddu yu ñàkk war ma jëm ci dogalu yoon juróom siiwal xibaar bu wérul juróom benn tafaar ci dundu jàmbur muy ay tuuma yu boroom xel mënula nangu loolu moo tax kippaangoog Walf ci lëkkatoog la yokkati Pape Ndiaye yi dinañu lootaa bi ab janoog taskati xibaar yi ci àjjuma ji fukki fan ak juróom-ñaari mars bu ñetti waxtu ci ngoon jotee ngir sàkk ñu bàyyi saabalkat bi ak yoole xoqatal gi ci biir ak biti réew mi te li koy wane di dog gi ñu def buum gu Walf gi ak jàpp gi ñu jàpp Pape Ndiaye dinañu lootaabe itam ak toogaanu ñaxtu dibéer fukki fan ak juróom-ñeenti mars ca wara bu Walf bu ñetti waxtu ci ngoon jotee di ci dëne bépp saa Sénégal bu yoon ñor ak àq yelleefu caabal gi di li Walf xamle. Ajaratu Nogay Bey noo ngi lay jaajëfal bu baax tey masawu sunu naataango boobu di Pape Ndiaye ci am mbiram lañu des ni ba léegi péexteeg Pape Ndiaye mbooloom njañsekat yu yoon ñaawlu nañu jàpp gi ak te gi ñu ko def gi ñu def seen mbokk mi nu ànd ci ak Serigne Mor Mbaye
mbirum Pape Ndiaye ci téeg ne gëndiko ngir ay xibaar yu wérul yu mu génne waroon nañu cee téye lu ëpp kenn bari na ay biir yu ni mel nag ci way ndare yoon yu ñu war a lijjanti ca police yi mbir mi ajiwul woon ñuy ubbi ak lu ñutu lii day wane rek ak suufel ci kàngam lu ñu mësta tudd ci mbiri yoon ngir wàcc liggéeyam ci xam lekk balluwaayu yoon bu ñuy nëbb waroon nañoo jël waneen yoon wudul nag di ko wolu police jàpp ko tuumaal ko ba noppi nag téye ko njiit yi ci yoon waroon nañoo jël yeneen yu gën a yomb bu dee saabalkat bi kay dafa wax xibaar bu wérul këru yoon wu ndakaaru mënoon nañoo rek siiwal luy weddi xibaar boobu laneen it bu njiitu këru yoon wu ndakaaru bëggul woon suufeel kàngam loo xam ne daal lu ñu ne daal daa def lu wuute ak yoon ci liggéeyam kon nag du ko woo ci kanamu attekaay bi ci lu ni mel dañuy wut rek ab doxalkatu atte rek doy na ci mën nañu ko tëj wala ñu bàyyi ko ginnaaw atte bi kanamu yoon mooy gën rek nag di ñaaw ci balluwaay bu nekk ci biir yoonu Sénégal ci kan la ñuy sukkandiku nag ngir tànn toppekat bi attewaay bi njiitu attekat yi ak attekatu ñaareelu néeg bi ci loolu ci ab yëgle la pekk bu ANGJ ñaawlu daal jàpp gi ak téye gi ñu def nag saabalkat bi di Papa Ndiaye ci jàpp saabalkat bu Walf TV lañu nirale daal péexteg caabal gi ANGJ di xamle ni daal toogom moom Papa Ndiaye du kaso bi waaye ci barabu bindukaay ba la xamle nañu ni it nag ñoo ngi ci wetu Pape Ndiaye daal ba keroog muy amuk péextem te jël nañu nag ay laykat te it nag ñu ngi woo yeneen këru saabal yi ñu gën a ànd ngir péexteg Papa Ndiaye bu Walf TV seen mbokk Mor Mbaye saabal tomb net. Sëriñ Mor Mbaye borom gànjoro wolof noo ngi lay jaajëf bu baax baax lu jëm ci mbindum mbirum dàq gu teguwul ci yoon lijjantik SETER teg nañu ko daan boo xam ne dina jox ndàmpaay lu toll ci juróom fukki tamnareet Yamar Samb ci ay leeral nu ànd ci ak soxna Fatou Gueye Fall. lijjanti gi di SETER teg nañu ko ay daan barki démb ngir dàq gu tegewul ci yoon lijjanti gi war naa fay juróom fukki tamdareet ci sunu xaalis Yamar Samb mi nekkoon njiital biri yoon ndax dàq gi tegewul ci yoon bu nu sukkandikoo ci Les Échos ginnaaw bi ñu ko dàqee sëñ bi Samb yóbbu mbir mi ci àttekaayu biri yaxantu mi àtte boobu ñu amal barki démb may na ko dëgg njaatige la xamle na ne lijjantik teer bi dakkal gi mu def pas gi tegu ko ci yoon li mu ko jural nag mooy àttekat yi dañoo tegi daan lijjanti gi mu war a fay Yamar Samb xaalis bu toll ci juróom fukki tamdareet ci sunu xaalis ngir tooñ gi ñu ko teg gépp Fatou Gueye Fall ngir saabal. aw sant amu ci moroom ci mim réew noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax nu wax ci lu soxal liñ doon wax sànq ci janoo bi nga xam ne war naa dox diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang nga xamante ni alxamis jii di fukk ak juróom-benn fan yi mars lañ ko jàpp ci ay leeral nu ànd ci ak Abdoul Ahad Mbaye. tey ci alxamis fukk ak juróom-benni fan yi mars moom lañ jàpp procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang njiital Pastef ba muy def meeting ci talaata ji muy yëgle fa ni ay layookatam dañoo nanguwul li àttekat bi wax ci kaw ay waxam artu naa leen kenn du ma tànnal wan yoon laay jaar ngir dem ci àttekaay ba damay jaar ci yoon wu ma neex ak xel wa ma bëgg waaye ndara wi kenn mënu ko àtte tey ji ci alxames ji jëlal ñu yàkkamti nanguwuñu li àttekat bi wax ndax waaju la ci ñoom mooy seen xarit samay layookat ñoo lànk àttekat bu jaar yoon moo fi nekk di li GFM groupe Futurs Médias xamle teg ci fukk ak juróom-benni fan mars bis bu ñëpp bokk la bu leen kenn wax waru leen a dem ca àttekaay ba dem leen yéen ñëpp ca àttekaay ba ci leen jokk ak yéen seen mbokk seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir saabal. Serigne Abdoul Ahad Mbaye nuy wax ne sax Ousmane Sonko ma nga ca ëttu attekaay ba nu di ko diglu moom ak Mame Mbaye Niang mbokk yi nu wax ci li jeexal xibaar yi digg bëccëg gi ca Thiès farandoo Pastef bii di Madiaw Diop mujj nañu ko téye tey négg ni ko ngir dal gi mu def ci kaw càmm gi ci ay leeral ñu ànd ci ak soxna Soukayna Gueye. lëkkalekatub ndawi Pastef yu Sénégal yu xubti waawan fanaan na guddeem gu njëkk ca Ndungu Siin central bu Thiès dañu kaa téye ak ndéggandiku atekat bi yore way ndere yu yóbbu nañ njiitu li bokk ci Pastef ca Ndungu Siin bu Thiès ba li ñu ko toppee mooy dal ci càmm gi woote ak fippu woote ak dajaloo ak yeneen
mu nekkoon seen mbokk Soukeyna Gueye ngi saabal. soxna Soukeyna Gueye noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax borom sant wu neex moom itam doomu bàyyu soxna Fatou Gueye Fall ak man noo ngi lay jaajëfal di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni jàpp nañ ci xibaar yi saabal ba muy yem mu tàmbalee ko ca gëstukat yi ak nekkoon ca bopp ba tey di Serigne Fallou Sylla Ndiatige waaye di jaajëfal bindkat yi ak toppkat yi ak dawalkat yi di jaajëfal sama lootaabekat bu sawar bi mu tuddi ko jigéen ju mën góor soxna Khadija Ndiaye Serigne Dame Diop Sa Touba maa ngi koy jaajëfal moom tam bu baax baax moo nekkoon ci xarale gi di jaajëfal mboolem yi nga xamante ni rek doon nañ topp xibaar yi saabal tomb net ak ca saabal TV mbokk yi ci kàddu gi seen mbokk Baara Gueye la woon jërë ngeen jëf.